mbokki internet yi salaamaaleykum mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay rek di leen ko defal comme ni ma leen ko daan defalee tey ba tey ñu ngi ci li nga xam ne mooy parcours li nga xam ne mooy drapeau chef de l'état bi ak 10 millions yi nga xam ne xewoon na fi ba tey ñu ngi ci parcours boobu ginnaaw bi nga xam ne jóge nañ ci El Hadj Ndiaye caatu Aïda ak ki nga xam ne mooy ceebu Joal ñu ñëw seet si ki nga xam ne moom mooy Séni Sembène nag ak la puissance kenn dootu ko présenté moo nekk noonu waaye balaa caa ñu bàyyi ki nga xam ne mooy Séni mu nuyoo Séni nuyu na. waaw ñoo ngi lay fay am ko la ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonante bi sant suñu ñaari waajur di nuyu waa Bargny gi ma dëkk nii di nuyu waa yéen ñangal tubaab jalaaw ndayaan Popenguine Guéréo Sindou Minam Yoff di nuyu ñëpp fukki pencee ñaari yëpp di leen béggee tamit di leen ziar lu bëri waa Espagne tamit di leen nuyu waa Diofior yi xam ne foo laay ne di nuyu ñëpp di nuyu waa Sénégal di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgga waaw di ñaanal ñëpp jàmm tamit. Séni balaa ñoo ñëw tey ci li nga xam ne mooy drapeau chef de l'État bi dañuy ñëw ci parcours bi nga xam ne def nga ko ci 2 millions ci 10 millions yi arène nationale 10 millions yi nga ñëw ak fugg ñëw beneen Séni bu bees fan yi moom dangaa ñëw ak beneen Séni bu bees dàq. waaw loolu moo la yoon parce que ñun moom dañuy dund làmba lañu bëgg lépp lu ñuy def moom dañ siy demee fulla fayda ba jénn si waaw bu ñu amul tamit ñoo sant ka suñu borom bu baax a baax waaw xam ne deret gu ni moo nekk suñu yaram dañuy ñëw moom la ñuy indaal bu ñuy dem moom la ñuy yóbbaale waaw. mais ci 10 millions yi ay combat yu métti nga xam ne. waaw am naa ay combat yu métti. waaw da loolu combat yu métti wu si yow nag. non man moom li may wax chaque jour damay bëre rek waaw looloo tax du ma xulli lu métti lu méttiwul waaw. ban combat nga ci bëre mu gën a yaatu. non man samay combat yëpp moom tar na waaw. ci am nga boo ci sentir ci 10 millions yi mu gën a yàgg. non contre Petit Lo. métti na ci yow. non loolu méttiwul woon sax méttiwul si man parce que tàmm naa compétition xaw ma ku tàmmul compétition wante man tàmm naa ko nag moo tax méttiwul si man. ak par rapport ak poids bi ak relance. non man moom dama naan ëppuñu ma poids. ëppuñu la poids. non ëppuñu ma poids ëppuñu ma relance tamit day fekk bëre bi dina métti parce que ay morom lañu si bëre bi nii parce que ñoom bokk benn catégorie waaw dëgg la nag ñoo ma mag wante tamit du si dara waaw ñoo ma mag wante ëpp ñu ma expérience si làmb moo tax. ñu mag la ëpp ñu la expérience ci làmb keroog ci 10 millions nga daje fàkk ay xale yoo xam ne tey am na ñoo xam ne sax Séni defuñu ko woon favori bi. waaw bi ngay ñëw 10 millions yi nekk woon favori ci waaw dañ fa gisee ay Petit Lo gis fa yeneen gars yi nekkoo woon favori mais yow da nga amoon benn ngëm. waaw man moom li may wax rek man bëgguma ñu def ma favori sax parce que man chaque jour bu may ñëw bëgguma doon favori parce que favori dafa metti moo tax bëgguma doon favori damay ñëw bu ma ñëwee nañ ma fàtte sax buñ ma fàtte si laay gën a mën a jëli li ma war a jëli ji waaw. ñu fàttale ko nga toog sa ruq dafa mel ni jour boobu dama sentir ne da nga toog ci sa ruq Séni la mu daan def sax ak tëkkunte bi da nga ko wàññi. waaw loo préparé la wala. non loolu du lu ma préparé sax tàmm naa loo. mais des fois da nga daan dugg ci biir xaaju mais. dadi rek lañ doon gis jour boobu waaw mooy yoon parce que làmb ji daa am moment yoo xamante ne nii loolu da siy bokk nga suivre làmb ji nu muy demee waaw loolu tamit da siy bokk du ambiance bi kese nga war a topp da nga war a toppaale xool lii la mu war a may làmb bi waaw. nga toppoo ambiance bi mais ambiance bi tamit ci la te compte bi ci la ndax gis nañ say morom taxaw ci digg géew bi naan punkal yëpp maa leen mën wax ci mais Séni dañ ko gis Séni des fois nga dugg ci biir géew jaayu wane ne maa ngi fi mais jour boobu fekku la ci. waaw parce que li tax fekkuma si daa am lu ma indi woon rek. yow xaalis bi daal nga tegoon si la. non bu dul xaalis bi sax combat yi moom laa gënoon a fa gis parce que maa ngi doon xool combat yi nan laa ko war a bëre. parfois war ngaa mën a am benn repère boo xamante ne ni di nga xam li nga war a bëre pour gaaw jénn si géew bi waaw loolu tamit da siy bokk. mais Séni kon di nga toog ci biir làmb nga jékki-jékki di suivre waa ji ni muy bëree wala monument ni muy bëree wala kii ni muy bëree da lay arrivé. non loolu du ñàkk parce que làmb la boo duggee si làmb waroo jël sa làmb jëpp nekk kon yëngal bi moo war a mujjee da ngaa war a xool lii la war a yóbbu final
li nga war a def ba dem final loolu moo njëkk a lépp moo tax man heure bu ma duggee si làmb dinaa suivre lii tax may dem final waaw dinaa ko def bu ma si ñàkkee te ma sant yàlla xam ne def naa li ma war yëpp. mais si ni nga dugg ci làmb ñu éteindre la mystique. non man moom li may wax chaque jour man loolu du ma ko bàyyi xel sax du ma ko bàyyi xel. parce que ñàkkul ne am na làmb joo yegg ñu jàpp la mystiquement nga xam ne man jom laay demee mais. non loo day am wante lu manti am yow da ngay gëm yàlla rek xam ne tamit diñ lay jàppee tamit noonu la ñuy jàppee sa beneen morom kon da ngay xam ne rek làmb la yow sa jom na la jiine si loolu rek waaw lu mu métti métti sa jom mën na la si jénne waaw. nga def final bu extraordinaire boo xam ne bettu mais final bu bett na. non bett man dara du ma bett si làmb lu ma jël rek du ma bett si làmb waaw lu ma jël si làmb rek du ma si bett du ma bett parce que bu may dem bu laa ñëw sax dinaa gëm-gëm bii laay wax ba jël ko dinaa ko wax ba jël ko. mais seeni lan la ba yow des fois nga dem ci làmb nga perte soo seetloo la plupart seeni li muy kaas wala mu toog di jooy li ngay perte ci làmb am benn réaction bi lan la luñ lay yebee la wala lan. non même pas sax man moom tàmm mooy sax di dem si làmb di ñàkk ni di wane ni tey jii moom ñàkk na tàmm ma ko sax dama naan bu ma ñàkkee rek garaawul dama naan garaawul yàlla moo ma mayul tey ma jël li ma war a jël tey jour ñàkk la moo tax ma ñàkk loolu laay wax chaque jour bu ma amee tamit dama naan tey jour am na parce que dama naan man samay morom ñoo fa nekkoon ñoo fay nekka te tamit dañuy bëre tamit li ñuy bëre yëpp ñenn ñi yëpp kenn nit moo si am ñeneen ñi si des ñëpp perte kon bu loo bu amee rek da ngay sant yàlla xam ne jour boobu du sa bés moom kenn mënu ko jël waaw. mais mos nga dem ci làmb ñu xeex. waaw loolu dina ma dal wante du ma ko jàppee dara damay jàpp. mais nooy réaction. non damay jàpp ne rek koo xañuma yàlla suñu borom moo mayul jour boobu parce que dina la at ñàkkal wante yow boo gëmee yàlla rek doo sonn parce que boo gëmee ne yàlla mooy mayee rek kii la xañ ni du la may rek da ngay gën a gëm sa bopp waaw. acca moo ngi noonu seeni la dégg ngeen li mu wax ci li nga xam ne ñëw na si 10 millions yi mais damay ñëw ci benn entre parenthèse bu ndaw sa digganteeg Dadi lan. waaw maanaam Dadi dama naan Dadi sama mag la tamit sama xarit la tamit waaw mu doon tamit ku baax tamit koo xamante ne ni bañalu ma dara moo mag fuuf xaaju maa xaaju. bàyyi di wax naan moom non comme boo déggee ma wax la mooy Dadi bu ñu xoolee même rakaam sax léewuñu topp ma si ñoom ay rakaam yu ndaw yi sax topp ma si ñoom mu bàyyi lépp bàyyi li muy def yow di ànd ak man kon kooku mënuma dara la dul fonk ka rek parce que borom baa la day bàyyi yitteem yëpp bu ma naka Dadi tey Diofior daa am lu ñu war a jël Diofior mooy njëkk a wax ne ani ma dem moom mooy njëkk a wax ne bàyyi ma dem même bu ma nekk damay dem sax mu ne ma déedéet toogal noppalakul dem bàyyi ma dem te pourtant mënoon naka si bañ a fekk waaw koo dama naan ko kenn la jàmbaar la. mais condition yi ngeen di dundee des fois nga ñàkk boo gëstoo gis Dadi ak réaction am nan la lay def. non dara moom li may wax rek moom du def dara parfois nag dina mer xam ne tey journée boo xamante ne journée bu waru woon a génn si ñun la wante bu demee ba si biir bu ma waxee moom rek dina xam ne tey jii li ma ko wax nii loogu la dina bàyyi lépp. ak ni muy ko doxee ak yow nga gis ko fugg bi ak leneen di nga am yéen bés yoo xam ne day mer tàkk sa kaw est-ce que. non ñun moom li ñuy wax rek moom xam na ma bu baax xam na lii nekk si siini kenn du ko wax lii nekk si siini moo xam buñ duggee si làmb day moom bu ñëwee du ma conseil sax man xam nga ñenn ñi bu ñu àndee mbër mën nañu dem conseil leen defal nii moom bu ñëwee bu waxee nii rek ma ne ko demal toog rek moo xam na li ma ko wax moo xam na bu baax tey jii li ma tax a jóg waaw moom dama naan yàgg nañu moo tax mu xam lii nekk si man waaw. bi nga dalee ko bëre ba léegi moom kese non waaw moom damay ànd ak moom damay ànd ak tamit ñeneen ñoo xamante ne ni moom da leen yaatal
moom moo leen yaatal ci sama biir moom mooy ñëw ku ñëw mu yaatal ko ku ñëw mu yaatal ko loolu moom borom baax la quoi waaw. tey ñu ñëw tey dama gis sa yaay am benn kàddu yu masaan ne nee na yow xaritam. waaw mère moom sama xarit la tamit mun naa paa bi samay xarit lañu parce que amaana na mënoon nañ ma tere bëre bi tamit ne ma doo fi bëree dama seeti leneen wante bi ma toogee ñu woo ko téléphone ñu ne ko sa doom ji bëggul jàngal lii la bëgg jàppale ko si li mu bëgg moom li ñu ko wax rek la appliqué te jàppale na ma si ba tey ji ma SFI may SFI ma SNI te gisul kenn waa be maire bi gisuñu kenn koo xamante ne mën nañ ma teg loxo waaw ñoom moom ñoo may teg loxo ñooy def lu bëri ñooy def sacrifice bu bëri pour man kon tamit man. nee na ni nga mel ci moom dafa ëpp nee na seet na ne doomam yi sax yow ni nga mel ci moom dafa sori ci moom. waaw parce que man moom li may wax chaque jour maire moom sama xarit la sama lépp la moo paa bi même bu ma toogee nii ñoom buñ ma gisul nii sax day am lu muy def si ñoom moo tax or lu may def rek bu ma leen suuraale rek mooy loolu damay gën a rey sama bopp. keroog bi nga bëree jooy nee na moom dafa jooy mais sa xel dem na ci moom. waaw. macha allah noo dundee ci séeréer noo dundee ci doomu aadama ñoo ma ko gën a bëgg ñoo la ko gën a bëgg ñoo ma ko gën a bëgg dama ko bëgg doomu aadama ñu ko bëgg doomu aadama ndaxte xam naa bëgg-bëgg bi ñu am xam naa tamit moom ni ma mel si doomu aadama ba tax na moom du ma ko bëgg dama koy ñaanal ñu bëgg amiin. moom nee na yow xaritam nga sama xarit nee na xaritam nga def baal meer mu demee. sama xel dem na si ñoom parce que man xam naa ne fu ma mënti dem dinañ suivre man li may def dinañ même bu ñu ko mënul am sax dinañ fexe ba lijjanti ba seetaan ko waaw man moom li may wax chaque jour samay xarit lañu aw ma seen fay parce que bu ma essayé fii dama naan yàllaa ñoom la parce que ñoo ma teg loxo ba fii nii parce que amaana na tey jii bu daanaa toog sax di décourager mu ne moom bul ma sa décourager sa àddina jàppal ne lépp loo xamante ne dafa ñëw jàppal ne mooy lii gën si yow chaque jour moom moo may gëmal loo même bu ma demee ba toog nekk man gisuma kenn koo xamante ne mu may doole si sama làmb dana man nit looy am na fekk sa jàmbaar na la si jiitu pour nga mën a jëli li nga bëgg chaque jour day demee sa jàmbaar moo la mën a may lépp moo tax chaque jour bu ma demee lu mu métti sama jàmbaar laay demee waaw. acca jàmbaaram lay demee ñu ñëw ci li nga xam ne entre parenthèse bi ñu doon def ñu ñëw ci li nga xam ne drapeau chef de l'état bi yow yaa yéegal sa bopp poids lourd wala. non ñun dañoo amul 100 kilos Dakar daa amul woon 100 kilos dama ne woon sax du ma dem wante deret ji bu liyee bu yëngoo rek mënul ñàkk parce que Dakar moom dama naan bu ne Dakar dañ naan Sini Mbaye Diop hélas parce que ñun dama naan bi ñu kenn xamoogulee dëgg la xamoon nañ ñu waaye Dakar moo tax moo ñu may fit bu ñu mën a dem drapeau chef de l'État wane fa li ñu wane kon Dakar bu soxlee dañuy bàyyi li ñuy def yëpp ñëw dem